يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله مستحق الحمد وحق له أن يحمد الواحد الأحد المعبود وليس لغيره أن يعبد أوجد الموجودات من الحضم على غير مثال يعد تقدس سبحانه في جلاله عما لا يليق بكماله فتبا لمن جحد وألحد شأنه جليل وعطاؤه جزيل وخزائنه لا تنفض قدرته أزلية وعظمته أبدية وبقاؤه دائم على الدوام سرمد أحمده سبحانه وتعالى وهو أحق أن يحمد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة بها على الدوام نشهد وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله نبي ما تطلع الشمس على أعلم منه ولا أعبد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين نفوز بهما يوم الجزاء وتسعد وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، ماذا تؤملون في هذه الدنيا وقد على قلوبكم الكذب والأحزان وماذا تلتمسون من عقد الوفاء وكما يضين الفتى يضان أم كيف تنكرون الفتن وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم من العصيان أم كيف تستبعدون المعنى وقد شاهدتم أسرار الساعة بالعيان وقد ظهر أمرها ذرا وجهرا ولم أر في قلوبكم فكرا واعلموا أنكم جاوزتم الغم العاصرة وأن الذين من قبلكم كانوا يعبرون منه عذرا فيه تستباح المحارم جهرا وتنصر المآثم مسرا وتعم المظالم برا وبحرا ويصبح العدل فيه جورا والمعروف نكرا والصلاة نقرا والحج تجرا والغنى بطرا والفقر كفرا والرياء خسرا والظماء حذرا ألا وإن بطن الأرض خير لكم من ظهرها فكم من حق منعتموه فلم تودوا له سكرا وصلاة ضيعتموها عشاء وفجرا وظهرا وعصرا ومظلوم يستغيث بكم فما أغثتموه خيرا فكم يرجو النجاة من لم يدفع عن المظلوم سرا. الحديث روي عن محمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثعبان يا رب جعلتني بين شهرين عظيمين فما لي؟ قال جعلت فيك قراءة القرآن أو كما قال. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي سانت يالا بو باخ تاي جولي وات سي سانغوب سانغي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تاي ndokkel sunu bop te di len ndokkel ci bis bu mag bu tedd bi nga xamne ci lañu nek mu di yawmul jumaa. ñuy ñaan sunu borom tabaaraku wa taala mu jéggal ñu te nangul ñu mboolem luñ koy ñaan
mbokk yi ku ne xam na ne day ñi ngi jub gan gu tedd gu màgg joo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala ni muy defee lenn lu ne mu tànn ca lenn mu gënal ko ca tànn sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gënal ko ci mboolem bindeef yi tànn bisub àjjuma mu gënal ko ci mboolem bés yi noonu la tànn weeru koor mu gënal ko ci mboolem fukki weer yi ak ñaar mu di weer woo xam ne day dëgg la sunu boroom jamono ju ne danay santaane ñu di ko jaamu te di ko wéetal waaye nag rawatina buñ agsee ci weer bu mel nii di weeru koor mu santaane ci ay jaamu yàlla yoo xam ne danañ ko ca def mu bokk ca koor mu ne woon képp koo xam ne yàlla dogal la nga teewe ko boo ko manee boo ci amul ngànt bu ci àggee nga woor ko faman shahida minkum shahra falyasumhu loolu lenn la ci jaamu yàlla yi nga xam ne santaane na ko ci digg ci it lu baree bari ci loo xam ne koo xam ne jëfe nga ko wax ci it lu bari ci loo xam ne koo xam ne defoo ko dëgg la jaamu yàlla yépp yàllaa koy moom waaye teewut moom moo ne koor de maa ko moom waaye nag maa koy fayal sama bopp mu dit muy lu mat a bàyyi xel bu baax a baax muy li nga xam ne kenn du ne farata la waaye dañuy wax ne kenoo la ci koney lislaam yi di mbir moo xam ne ku weddi ak waram kooku dañ koy jàppe ku génn ci diine ku murtat kon lu war la mu bokk ci keno yi nga xam ne diine bu fekkoon dafa am mbaar la keno yi nga xam ne ñoo ko téye ba du daanu dañuy wax ne koor benn la ci keno yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax muy loo xam ne it bu ñu jubee baax na lool ñu góorgóorlu ci jéem koo waajal ko bu baax ndax ganug àdduna rek ku ko am ci ñun da nga góorgóorlu ci loo man ci di ko waajal ci bu la jubsee waaye ganugu màgge nii gu tedd nii ne weeru koor saa yu jubee war nañoo góorgóorlu ci waajal ko bu baax a baax a baax mbokk yi naka la ñuy waajal weeru koor yooyu day mën nañ cee lim yu bari waaye nañ ñu wax ci yenn ci yooyu rek bokk na ci ñu góorgóorlu ci koo xam ne yàlla dogal na nga amoon bor ci koor gi weesu bu fekkee fayagoo ko ba tey nga jéem a góorgóorlu ci fay ko ndax bu fekkee yàlla dogal na ñu dem ba agsi ci weeru koor gi yàlla dogal na fayoo ko na nga xam ne bor boobu yi day wàccu la bu koor gi jeexee da nga ko fay waaye fay googu yi bu fekkee ñàkk gee fay amul woon benn ngànt dana am alamaan joo xam ne moom lañ la ciy gàdd ñu di ko tudde lele nañ ci góorgóorlu ko ñu xam ne amoon nga bor ci koor daaw ko te fayagoo ko nga góorgóorlu ci li des fii ci diggante bi boo ko ci mënee nga fay ko ku ci yor ay jaboot ca kër ga it boo demee nga bàyyi loo leen xel ca loolee ndax am na ci ñooñ surtout jigéen ñi lu mel noonu mën na leen a yomb loolu bokk na ci liñ koy waaje bokk na ci li ñuy waaje weeru koor ak tawbatun nasuux mooy tuub gu sell ndax doomu aadama baraana muy bëgg a def lu baax mu di ko jafe loolu bokk na ci li koy waral mooy xol bu tilim ak diis ci ay bàkkaar ndab bu taqee boo ci defee ñam selli doo day des aw ndab bala nga ci def ñam danga ko war a laabal ba mu set nañ góorgóorlu ci tuub gu sell te rafet njort ci ne sunu Boroom tabaaraka wa taala jéggal nañu ndax lim santaane ci weeru koor gi mu mën ñoo yomb ndax bàkkaar lu mu rëy sunu boroom dana ko jéggale laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru sunuba jamia kon nañ tuub tey maytu buñ nee tuub leen rek nga ne tuub naa astaghfirullah tuub danañ koy jàngale jamono ju ne di wax ne mooy da ngay rëccu bàkkaar bi yéene li des sa dund nga bañ caa delluwaat ba noppi bàyyi ko ca sens waaye waxuñ la nga ne ci bàkkaar ba noppi di wax ne yaa ngi tuub li ëpp a def mooy lu bari ci loo xam ne lenn ci nit ñi danañ koy def na ma yàlla jéggal de waaye nangam yoo xam nga ne li ngay bëgg a wax du lu waxu wala li ngay bëgg a def du lu defu ba noppi nga koy jéggalu loolu moom du ak tuub bu dee sa digganteeg nit ñi it nga góorgóorlu ci koo ci xamel la ameel nga ko àq bu dee bor la boo ko ameel wala lu mel noonu nga góorgóorlu ci fexe koo fay bu fekkee ne it dangaa yàqoon ab deram wala nga xasoon ko nga dem jéggalu ko bu ko yëgoon ak bu ko yëgul nga dem jéggalu ko loolu it ba tey bokk na ci li ñuy waaje weeru koor bokk na ci li ñu koy waaje ak ñaan ndax koor lu mu jege
nga xam ne mën nañoo wax ne ñaari fan wala ñett moo ci des am na ci ñoo xam ne yàlla dugalul ñu war ko fekke ñuy ñaan suñu borom ñun ñëpp ñu boole ñu ci ñi ko war a fekke waaye it kenn ku ne bu ñu agsee fii ngay ñaan bokk ci ñi koy fekke ndax am na ci ñoo xam ne dem nañ bañ ñu suba la ñuy woor yàlla dogal fekke wuñ ko kon nag bu ñu agsee fu mel nii war ngaa góorgóorlu ci ñaan yàlla nga bokk ci ñi koy fekke bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy waaje weeru koor sant yàlla buñ demee ba agsi ci yàlla dogal na nga sant yàlla bu baax ci fekke gi mu la ko fekkeloo ndax am na koo xam ne yàlla dogal na yéene woon na ko fekke lool waaye yàlla dogal mu fekke ko fekke gi mu la ko fekkeloo loolu du sa njàmbaar loolu nga sant ko ci te xam ne ak mbaaxam rekk naka noonu bari na koo xam ne yàlla dogal na fekke na ko waaye mënu ko ndax ak wéram mayu ko wala amul liberté boo xam ne tax na mu mën ko ni nga ko mëne loolu it ba tey bokk na ci li ñu ci waaje bu ñu ci agsee ci nga sant yàlla bu baax ci loolu yi bokk na ci li ñuy waaje weeru koor mooy jàng alquran ndax ku ne xam na ne alquran ci weeru koor lañ ko wàcce sahru ramadan alladi unsila fihi alquran buñ ci agsee lu ci waaye doon jàng loo ci gën a mën a yokk ci baril ko baax na kon nag bu ñu agsee fii kenn ku ne war ngaa góorgóorlu bu fekkee manoon nga ko nga di góorgóorlu tam di ci tàggatu di ko jàng la nga ca man loo ci mën a yokk nga def ko bu fekkee mënoo ko it nga dem ca kala ca tane mu dimbali la ca lu mu la ca mën a wax bu ko defee it nga di ko jàpp loolu it ba tey bokk na ci li nga xam ne des na ko waaje weeru koor bokk na ci al infaq mooy di dépasser sa alal ci ñi nga xam ne yàlla dogal na nga tane leen bu fekkee yàlla dogal na sa waxtu azaka jot te joxe googu nga génne ko joxe ko bu fekkee yàlla dogal na joxe woon nga ko it wala sa waxtu ak seegut ngay góorgóorlu di tàggatu ci te saraxe ngir yàlla ndax am na tiyaaba lool dundal nit koo xam ne yàlla dogal na xëy na yaa ko tane ci wàllu googu yi lu ko ëpp ci tiyaaba ci jaamu yàlla yi bariwut loolu ba tey ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bokk na ci jéem a xam lu nag lan mooy attee koor xam lu attee koor mooy lan ndax la sëñ bi doon wax rek julli gi lu ci farataak sunna nga ne man xamantewuma ci farataak sunna damaa gis ni ñuy julli rek may julli déedéet nit muskallaf wërta def loo xam ne xamut lu ci sariyaate demal te ña nga xam ne ñoo la tane ci diine ba demee ñu wax la lan mooy koor man atte la am ci diine lan moo cee farata lan moo ci sunna lan moo ko yàq loolu it ba tey mooy tax boo ko defee bu su neexee suñu borom tabaaraka wa taala mu nangul la ko waaye du da ngay jekki-jekki gis ñëpp di woor rek nga jàpp ndax koor ñu bari li ñu koy jàppe mooy xëy suba ba jant so lekkoo naanoo loolu lenn rek la ci koor waaye koor moom ni ko sëñ bi di waxee da ngay woor si bépp cër woor da ngay woorale si bépp cër wooral say nopp wooral sa gimiñ comme ni nga woorale woon sa gimiñ wooral say bët ak ci lépp lu mën a doon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax boo ko doon nit ñuy bàyyi xel bu baax ci wattandiku fo ci bu ñu wooree ndax xëy na ni ñuy wooree ñu bari ci ñenn ñi mooy woor rek fexe ba yow lekkoo waaye nag teewut daanaka lañ doon tere lu ci bari bàyyi woo ko fexe nga ba bu la sax jot mayee ñenn ñi guddi yi ñoom dañ koy foog duñ ko nelaw bu ñu xëyee nag bu leeree nag ñu dem nelaw ba daanaka jant so loolu moom boo wooree it di tuyaawee koor ga mën naa néew ndax koor gu ci gën mooy gu ci gën a metti gu ci gën a metti di alayhi salaam nee na nit bu wooree ba ngoon dana am ñaari mbégum dog gim dog ak mbég ma koy xaar bu ëllëgee fa suñu kanamu suñu borom tabaaraka wa taala waaye woor guddi yëpp nga yàlla dogal nga di ko xoolee di ko foog xëy nelaw ba jant so loolu moom boo wooree ku koy wooree noonu it de yàlla mën naa def say tuyaaba mën naa néew loolu it lu mat a bàyyi xel la ndax ñu bari ci bokk yi ni ñuy wooree woor bëccëg yi guddi yi ñuy def loo xam ne neexul yàlla loola mën naa yàq lu bari ca tuyaaba yi bëccëg ja ndax yàlla dañoo nattoo ñu bari ci nit ñi dañuy góorgóorlu di jéem a jaxase ñaar yoo xam ne anduñ mooy lu baax ak lu bon sëñ bi dafa waxoon ne ba doo leen jaxase lu baax ak lu bon daal di wax ne lu baax de man dane man du ma ànd ak lu bon lu bon ne man du ma ànd ak lu baax yàlla mi leen bind ne man dee du ma leen boole doomu aadama ci ak dëgër boppam mu ne man maa leen di boole man dan na xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu demee mi ngi mel ne ku siiwee am yére lu mu si mis teg ca taal ba ndax moo sa rafle lay mujjee xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon lu mu demee mi ngi mel ne ku jël sa kaaf tey yar sa say ginaar bañ màgg nga dem wut mbuusum siiru ñëw dugal ci biir ndax moos boo ubbee ay donqatu muus nga fay fekk xam ngeen jaxase lu baax ak lu bon nu mu demee mi ngi mel ne ku yar say gàtt ba noppi dem wut sa till ñëw dugal ci biir ndax moos boo tijjee ak till ak ay gàtt yu lekk nga fay fekk loolu ba tey lu mat a bàyyi xel la surtout
yenn yi nga xam ne xëy na suñu télévision yi danañ koy def ci weeru koor gi yoo xam ne dañuy gis ñu di ko teg surtout waxtu wa nga xam ne ci la dog di jote ngay gis ay magi muskallaf yoo xam ne dañuy mel na kuy saboote ngay gis mag mu wóorul di lekk lu mel noonu loolu moom lu ëpp def la ci ab jullit mu di ko seetaan wala muy seetaan ak njabootam ñu di ko seetaan te mu mën ca dara loolu it ba tey lu mat a bàyyi xel la loolu moom gënut ndax bu àggee ci nag luy ñaawal diine nag dafay araam sax nag ñu di ko seetaan loolu it bëgg nañ ci bokk yi ñu gën ko bàyyi xel bu baax. leneen li ci daaneel it mooy dogu maanaam dogu ci fas yéene koo def ni ko suñu borom tabaaraka wa taala santaane ni ko yàlla diglee nga fas yéene ko dogu ci fas yéene ko defee noonu am ci yéene ci sell ci fas yéene ko def loolu day dana tax bu yàlla dogalee xëy na yow nga am ci ngànt bu mu jóg a def it ñu mën laa fay tiyaaba ja loolu ba tey lu ci mat a bàyyi xel la yow yàlla jotal Ramadan yàlla jotal Ramadan te jàppanal ñu lim ci santaane ñu mane ko ni mu ko bëggee wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun